asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi jullit yi seen mbokk Adama Salam audio bii ñuy bëgg a diglu nag audio témoignage la jëm ci Seydina Alxasan Salam ki koy def di koy wax soxna Jeynaba Ly moom borom këram wëllante woon ak Seydina Alxasan Salam ba egsi ci moom ba dem na ba tuddee ko doom moom mi mook borom këram doom ju ñu am tuddee ko Seydina Alxasan Salam te sëriñ bee ko sàkk woon ci ñoom mu toog ca këram nag dégg yëngu-yëngu yeeg waxtaan yeeg témoignage yi mu ne moom am na lu mu ci xam di ko fàttaliku di ko jaarale ci WhatsApp mu egg ci sëñ Moussa Salam Saxiir mu di ñu ko yónnee ñu di ko saytu ngir nit ñi mën cee jariñu bismillah. asalaamaaleykum Moussa Salam na nga def yaa ngi si jàmm alhamdulilah keroog déglu naa benn émission. ñu def documentaire ci Serigne Assane Salam yàlla dafa def rek ma tombeek télé boobu daaw ma seetaan télé lu bari ma sant ci yàlla lool te keroog nee nañu ko am témoignage nanga ko indi léegi nag dafa am ay témoignage yi ma lay yónnee nga xool ko nga segg ko nga xool ndax mën nga ko yónnee rek. waaw li may témoigner ci Serigne Assane Salam Serigne bu baax Serigne boo xam ne affaire àddina taxu ko woon a jóg. yàlla moo ko taxoon jóg amul benn taalibeem buy naan Serigne Assane Salam laaj na ma dërëm wala laaj na ma 15 man nag bi ma koy xam année 80 la ci début 80 yàlla def na sama borom kër nekkoon bitim réew kooku tam beneen taalibe boole woon leen léegi sama borom kër gi ne ma am na fooy dem ñu jox la xaalis bu bari te boobu temps xaalis boobu bari na lool mu ne bu la ko tubaab bi joxee fexeel nga ànd ak diw ngeen dem seeti góor Serigne Assane Salam Diourbel ma ne ko waaw diw moomu nag magamelam cousin am la ma jot xaalis bi bés bu nekk kooku di ma naan tey ëllëg xaalis bi bari woon lool ba xaalis bi des 4000 francs bi mu desee 4000 francs waa ji ñëw ne ma tey de dama bëgg nga ñëw ñu dem suba seeti Serigne Assane Salam ma ne ko suba xaalis bi jeex na xaaral ba mu yónnee waat xaalis mun ma déedéet nañ dem yàlla def bi ñu xëyee di dem mu ne ma man am naa essence ba pare soxlawuñu dara nañ dem rek bi ñu xëyee di dem kër googu mbooloo moo fa doon ñëw yàlla def mu am ay gan yu bari yu fa nekkoon oto bi 7 places la chauffeur bi mooy sunu mag ñu nekk 8 personnes ci oto bi oto bi déparé fii Dakar gaa ñi commencé di wax parce ku nekk yaa ngi wax daal loo xalaatee kooku du sëñ loolu mënul nekk koo gisul koo xamul nga ni nangam ak ki nangam lu nekk rek wax nañ ko man sama xol bi jeex na te boobu man 20 ans laa am ñoom ay paw 55 ans ak paw 60 ans ñoo nekk ci biir oto bi mënuma ci ñoom dara te samay kilifa la ma noppee yàlla def bi ñu demee ba àgg ci kër gi ñu laajte kër gu mag ñu won ñu kër gu mag ñu ñëw ba ci kër gi ñu gaare ñu dugg ci biir kër gi boobu yaay mu ngi dund soxnam Ami Thiam yàlla na ko yàlla yërëm bi ñu duggee ci biir kër gi rek moom Ami Thiam mu jóge fee di ñëw bi mu ñëwee rek waa ji ne ko ñun di Serigne Assane Salam lañ seet si woon mu ni ko dafa génni bi mu nee dafa génni rek paa bi gënoon wax lu ñaaw ci oto bi ngeen jéggal ma ci terme bi rek mu daal di ne xamoon naa du sañ a toog fii sañul toog fii ba ma fekk ko ci léegi ami naan ci tukulóor la ko waxee rek Ami Thiam ne waa yéen gan yi amul ku tudd Jeynaba te yàlla xam na ne boobu téléphone bariwul téléphoné wu ma ko ñu ni ko ahankay kii mooy Jeynaba mu ni toog leen mu lalal nu ci ëtt bi am na garabu niim mu tegal ñu fu basan yi dem fekk toggal na ñu añ ñun 8 personnes yi dooma daa mu indi bool bu mag booli mu ngi ci def ñànkatang bi super Nigéria bi yu mag yi mu ngi ci def ñeex mi mu indi teg mu ni añ leen ñu commencé waaw nan la xamee ni yéen a ngi ñëw ñu noppi rek ñoom ñu añ ba pare
bi ñu añee nag ba pare ba ñu raxasu rek góor gi daal di agsi asalaamaaleykum asalaamaaleykum ah jeena bu ñëw nga te musuma gis jeena bu ñëw nga ah na nga def yaa ngi si jàmm ana ku doon wax ni tey fen yitteer ana yow la woon mu ni diw yow yaa doon wax ne tey fen yitteer mu ne ko yow sa baay nangam sa yaay nangam ñu ngi si baamel nangam mu jàpp gaañi benn par benn buñ jeex ku nekk mu wax la say maam mu wax la sa bopp mu wax la sa yaay mu wax la sa maam ba fi ñu tëdd laaxira léegi nag gaañi commencé di lox man leen li koy wax leen du yéen a ngi nekkoon ci yoon yi di wax lu leen neex léegi nag tontu leen te ci biiru oto bi taalibe bi nga xam ne moo waral ma fay dem Mama Sall la tudd fii ci Dakar la nekk moo waral Serigne Assane Salam xamante ñu bari suñu waa dëkk kooku mu ngi ci oto bi waaye kooku tam dafa noppi woon rek waaye bi mu ñëwee rëcc nañu lañ doon waxee loolu mooy suñu première rencontre ma dem bitim réew bi ma demee bitim réew yàlla def ma ëmb te yëgooguma dema ëmb moom mi nekk Sénégal mu bind lettre te boobu lettre xam ngeen ni day jël temps ba lettre bi agsi mu ni sama borom kër sa jabar mu ngi noonu tëdd feebar gëmoo sax ne ndax def feebar ndax danga foog ne daf la mere waaye mere wulu li dugg sa yaramam bu duggoon sa yaram yow doo taxaw xale bi nag bu ñëwee góor la na ngeen ma ko tuddee te ni muntu bindoo bu ñëwee bu si kenn laal dara yàlla def ma dem ba war a am doom foofu dañoo fort ci médecine ñu daal di bind ci sama tableau hôpital benn affaire bi nu abrégé sama xarit tubaab bi xool ko mënul comprendre mu jël ko dem yóbbul ko beneen tubaab ne ko docteur ne ko man de sama mbokk africain bi lii lañu bind ci boppu lalam bi mu ni lii moo tekki ni kii dundam jeex na day dee dafa condamné mu ni mu ni wallaay dafa condamné léegi nag sama borom kër moom waxuma ko ngi toppatoo di laajte kees nu muy demee rapatrié néew nu muy demee maa ngi koy gis mu ngi jeex rek di ma seet ci hôpital man ko yow lu la dal mu ni ma dara daluma koor gee ma jàpp rek ndeke looloo ko jàpp yàlla def ba bés bi may matu ñoom dañ ma ne léegi da ngay génn hôpital bés boo yëgee dara lu lay metti nga ñëw bu la dara mettiwul ba sangam nga ñëw dañ lay opérer ba sangam boobu ci guddi ma matu ñu yóbbu ma fa bi ma agsee dañu woote docteur yi lu ma 30 docteur dugg nañ ci salle bi ñu ma dugal ndeke ñoom pour ñoom damay dee léegi biñ ma wëree noonu ñu ne ma lu lay metti man leen dara mettiwu ma ñu ma branché machine yi wone mettit yi kële ne waaw moom déggul allemand looloo tax xamul li ngeen koy wax waa ji ne même bu déggul allemand kay mettit moom ku dara metti mën nañ ko gis ci bëtam mën nañ ko gis ci kanamam téere Assane Salam bi ma yoroon ci sama baat ñu ne dañ koy dindi ma ne ko déedéet kenn du ko dindi maa ngi ci def caas fekk ne woon na téere bi bu ko dindi doom bi dina ñëw kenn du la pikiir kenn du la def dara léegi nag nii ñu ngi ma wër ba doom bi génn kenn pikiiruma kenn deful dara ñu yëkkati doom bi daw ak moom ñu ñëw xool ñu ni kii de dara jotu ko ma nekk foofu ba génn hôpital loolu Europe la xale bi ñu tuddee ko muy góor gi Assane Salam dund na 20 at ak juróom ñaar doxul waxul ni mu ñëwee woon nekk liir noonu la delloo waaye di màgg ba nekk 2 mètre waaye mënul woon dara te waxoon na ko bala muy juddu li ko indil mu mel noonu dafa ni woon xale bi bu ñëwee am na ni muy ñëwee waaye bu ko kenn laal waaye tubaab yi defuñu loolu dañ ko yóbbu ci hôpital soppi deret bi ñu jël deret bi raxas ko ba mu set wecc def ci beneen deret loolu nag moo ko indil feebar boobu ba mu mel ni ma leen wax alhamdulilah léegi nag ma dellu ci Afrique ma nekk fii ci Dakar
damay jékki-jékki rek ba mu ñëw ci kër gi bi ma newoon ci Pikine ñeena balaa seet si jenewoon naa seet si ak sama turandoo mu ñëw tafa quelque temps mu dem day fekk am na mission bu ko indi léeg-léeg mu ne ma nangam laa ñëwoon sauvé ji nangam gis nga kër gi nekk nee borom kër gi nangam ak nangam ak nangam ñoom laa ñëwoon wax leen lan la ñu war a defal seen borom kër googu man ko waa danga ko xam mu ne xamuma ko mu jàpp yoon dem ñibbi amul fu ma fekkul fii ci Sénégal ba Podor bi ma nekkee Podor ma am borom kër léegi sam papa ne ma sa borom kër gi bëgg naa nga yóbbu ko Jurbel mu gis Serigne Assane Salam waa ji kilifa la woon ne déedéet dew ma yéen ay affaire Serigne bëgg ngeen ko loolu man dew ma ne ko kii du yooyu Serigne ñool ñu dem mu bañ yàlla def moom Serigne Assane Salam mu jógee Jurbel ñëw ba Podor ñëw ba ci marché bi ne chauffeur yi delloo leen ma damay dellu Jurbel chauffeur bi ne ko waaw du yow léegi nga ñëw te daloo fenn nga ni da ngay dellu mu ne waaw dama ñëwoon mbooya bëggoon dem seeti sama turandoo Assane Salam waaye xanaa déggul leen ndox mi déggoo ndox mi chauffeur bi ne ko déedéet man kay dégguma ndox mu ni ndox mu ngi fay kii c'est-à-dire foofu bu nawet jotee ndox mi day dagg village bi oto dootul mën a jàll nit mootul mën a jàll mu ni déggoo ndox mi damay dellu mënatuma gis sama turandoo damay jàll kooku ne ko waa xaaral ma jël fi quelques clients ñu dellu fi ñu taxawoon rek sama borom kër gi romb ko rek mu wool leen mu góor gee ñu woo ko te li mu musul def moom li mu la nar a def wax fi nga taxaw la koy waxee ñëpp di dégg mu ni waa ji dugal ci oto bi mu ni yow la kan mu ni ko dugal mu dugg ci biir oto bi mu ni chauffeur bi wàccal chauffeur bi wàcc mu tëj bunt yi mu ni ko sant bi mu ni ko Salam mu ni ah yow Salam ah man de am na sama soxna maa ngi doon dégg muy wax góor gi Assane Salam Jurbel Serigne Assane Salam mu ni ko man mii la pour wax dara ndax yow nee na la nga ma seet si nga bañ mu wax ko lim ko waroon wax yépp fekk man maa ngi nar a opéré maa ngi ëmb ñu ne ëmb bi kii extra utérine la dañ koy opéré mu ni Jeynaba du opéré li ñu wax yépp amul dégg nga mu ni ko hee Serigne bi da nga ni da ngay ñibbi mu ni waaw mu ni ñëwal ñu dem si Jeynaba mu ni déedéet sama ñibbi jot na mu ni déedéet ñeme mu wonee Jeynaba yow ñëw nga ba fii te man gisuma la moom gisu la su ma ko waxee ñemewuma ko sarax ma rek nga mu ni xoolal kër gi nga ko dëkkaloo kër ga baaxul ay raba nga fa dëkk bu ma demee dum fa dugg dinaa taxaw si bunt bi mu génni te noonu la ko defee ma génni mu ni na potu ndox ñëw jox ko potu ndox bi bu tuufli si ma naan mu daal di jàppaat yoon dellu Jurbel amati beneen yoon ma nekk Dakar ma toog rek ba benn jigéen ñëw ne ma yow de am na benn góor bu fi romb yor parasol nee na mu ngi lay nuyu nee na naa ñëw ba fii si kër gi ne la mu ngi lay nuyu ma ni parasol mu ni waaw ma ni ko góor gi Assane Salam la moom la sëriñ bi la mu ni ah jaar mu ne ko fan la jaar mu ni jaar na nii fi mu wax ne jaar na rek beneen jigéen muy toogoon foofu si kër ga te gan la woon mu ni kooku nga xam ne fu nekk wër naa ko pour bëgg ko gis mënuma ko gis indi ma bootal la Assane Salam ñu topp ko di dem ñu koy séen fu sore ma ni kii duñ ko dab bu jàddee rek jeex na xoolal bu naree jàdd bu ñëwee ba fu muy war a jàdd day taxaw te gestuwul gisuñu day taxaw ba nu jege ko mu door a jàdd ñu def noonu ba mu xam ba ñu xam fu mu jàdd ak kër bu mu dugg ci benn kër ci tali bu mag bi ñu duggee foofu maire bi ñu fa fekk ak moom maire bi di ñu nettali ñun mu ni man sama doom turandoom la waaye sama doom moom màgg na ba takk na jabar tubaab mu ngi bërëb sàngam ma ni ko Serigne Assane Salam daw nañu ba sonn yow lu tax nga ñëw ba buntu kër gi rek nga jàpp sa yoon nga dem ah daw nañu ba sonn xoolal bu dul woon maire bi moo ma bootal sa turandoo man mënuma woon daw yi te maire bi nee na ay at yi at mu ngi lay wër mënu laa gis bugguma woon mu gis ma maire baa ngi toog de
après maire bi ne ko nangam ak nangam mu ngay metti moo may metti loolu laa bëggoon pour ñëw si yow nga fajal ma ko mu ni nangam ak nangam boobu lay metti yoo xam nga li ko waral nangam ak nangam nga doon def moo ko waral léegi nag comme yàlla def na sama turandoo bii tax na ba nga gis ma demal jeex na boo demee nag nga def nii def nii def nii. Serigne Assane Salam nekk na Serigne boo xam ne day sauver ay nit yu dund ci kaw àddina ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci loo xam ne waruñu ko nekk lu leen ci war a fekk war a leen ci fekk mu sauver leen ci ñu ci gën bare du leen bindal di lay naan demal ci bërëb sàngam nga wut daara ju mag daara boo xam ne alxuraan rek moo ko tax a jóg mu am ay taalibe yu baax ñu bindal la nangam ak nangam ñaati nangami yoon nga def lii def lii def lii demal boo ko defee yàlla musal na la waaye du la laaj 1 franc du la laaj dërëm man day doon na ma bindal na ma téere boo xam ne à chaque fois bu ma ëmbee bu ma jëlee téere bi du ma yëg mat man damay yeewu rek am doom du ma matu jamais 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 ñaari doom laa matu fekk moom génne na àddina waaye bi muy nekk ci àddina bu ma yëgee ne ëmb naa rek damay dem ci moom téere bi juróom fukki feebar ak ñaar du dal boobu doom mooy feebar yuy wàlle yeeg yëpp yi ñuy vacciner yi ak yeneen du dal xale boobu tant que yaa ngi ko defal téere bi mu defal ma téere boo xam ne tam doo gis accident yàlla suturaal na ma ba fi ñu toll accident yi ni ñu mën a bare ci yoon bi damay dégg rek ñu naan ay waay gis ngeen accident bi man fan la romb nañ ko yàlla alhamdulilah ma ni fan la ñu ni bii boor la woon gisoo ko ma ni déedéet yàlla defal na ma ko alhamdulilah. ba tey Moussa li ma wax ni day sauver ñi dund di sauver ñi dee premier yoonam Podor boobu nekkuma fa maa ngi bitim réew mu ni day dem mbooyo yow dem nga mbooyo gis nga mbooyo ñaari mbooyo yëpp gis nga ko mbooyo waalo moo am ak mbooyo jéeri mu ni day dem mbooyo waalo léegi nag mu nekk ci biir oto bi mu nekkee ci biir oto bi di daw moom mu ngi nelaw ñi nekkoon ci oto bi yëpp tam ñu ngi nelaw ba de chauffeur bu yàgg rek mu yeew mu leen yéen dëkk bi ñu jóg nu mu tudd ñu ne ko dëkk bi de Podor la tudd mu ne Podor mu ne ko waaw mu ne ah dégg ngeen ñu ni dégguñu dara mu ni déggu leen kooku nu mu yuuxoo ñu ni déedéet mu ni kii de bi mu gaañoog léegi nangami at la mu ngi doon liggéey ak tubaab yi moo yore woon côté Bastille bi daf ci doon sàcc rek li mu doon sàcc ci Bastille bi yëpp poids bi yëpp ñu ngi ko ko yen bi mu dee ba léegi amul jàmm ñi nekkoon ci oto bi ñaa ñun de xamuñu ki ngay wax waaye bu ñu demee bàyyi jeena ba dina ko xam bi ñu demee mu wax ko sama papa ne ko kooku diw la ñu ci Bastille bi ti compagnie nangam la doon liggéey Podor dëkk colonialiste la ay compagnie yu bari noo fa nekkoon ñu ne ko compagnie nangam la nekkoon moo yoroon pesage bi mu demee tam ba biir mbooyo mu ñu yóbbu ko ci cimetière yi mu ne leen kii biñ koy suul deewul mu ni kii waliyu la kii nangam ñi muy wax deewul ñi mu waxoon ñenn ñi nga xam ne yàgg na gaa ñii ni fa nekkoon xamuñu ko waaye ki ñu xam ñu ne kii de bi muy dee dafa dugg ci payaram ñu koy jox ataaya muy naan ñu indil ko kaas woo ko rek fekk dem na mu ni demul woon diw xam ngeen diw ñëpp taf seen gémmiñ mu ni diw moom moo ko étouffé ba ñu indi ko fii ñu indi ko ci benn baamel ñu ni ko sëriñ bi kii de waliyu bu mag la sëriñ bu mag la fii la nekkoon mu leen kii ngeen di wax sëriñ bu mag kii du sëriñ bu mag mu ni seen dëkk bi li ko delloo ginnaaw sëriñ bii ngeen di wax sëriñ bu mag la ndax ay waliyu yu bare ñoo fi juddu woon ci xale yi moom mu doon sëriñ bu soxor day dóor xale yi ba xam-xam bi nekkoon ci ñoom dem am na ci taalibe yi sax ñi mu rëy te bàmmeel boobu nit ñi dañ ko doon wër di ko ziyaare Serigne Assane Salam bu fi toogoon ba ëllëg di wax mënumaa jeexal li ma xam ci moom ak ay mbaaxam alhamdulillah. Moussa boo gisee ma wax xaalis bu bari bi te xaalis bi jeex ba des 4000 c'est parce que du xaalis yëpp lay lekk moom yenn xaalis yi kenn mënul fexe ba mu lekk ko
xaalis boobu naru ko woon lekk moo tax mënuma woon ñëw ci moom tant que xaalis boobu jeexul. waa kay jërëjëf jërëjëf déglu naa audio yi déglu naa témoignage yi li mu wax ne sëriñ bi gaañu woon na ci xare Badar ndax fekkee na ko moom nee na ñëw nu ci àddina ay yoon yu bare yu bare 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 ay yoon yu bare yoon bii mu mujj nii di dem wax na ma ñan la àndaloon bi mu ñëwee mën naa ci tudd kenn mooy sunu sëriñ Touba Xaadim Rasul ak keneen mu ni ñoom ñett la ñoo ñëwandoo ci yoonam bi mu mujj dem léegi bi ñu ñëwee yàlla ne leen balaa ñuy wàcc léegi wax leen li ngeen bëgg ñu wax lu ñu bëgg léegi moom mu ne man de li mu bëgg mooy sauver nit ñi gis seen problème ak di leen sauver bëgguma leneen ci àddina ñu may ko loolu tànkam yi benn ci tànkam yi am na bind bu fa nekk xaatim won na ma ko li waa ji wax nag ku wax ak moom la ndaxte am na yoo xam ne nit ñemewul toog wax ko ñeneen di ko dégg moom kay moo la koy wax nga déglu ko ndax am na ñu bare ñu fi nekk ci Sénégal am na benn sëriñ bu musoon gaañ ma ñëw fan yooyu seetsi ko mën ma yow loo xam ci sëriñ bi demoon fan yi ma ne ko jour boobu de asmaan si maa ngi xool niir yi ni ñuy def di wundeel mun ma waxal leneen li ma ne ko xaw ma leneen li bu ma ñëwee dafay naan man maay sëriñam mun ma waxal li ci des ma ne ko déedéet loolu rek laa ci xam nag mun ma man kon dinaa la wax li ci des mun ma kooku bi mu demee sonn na lool fii nu nekk nag yolomal nañ ko ndax darajay maamam waaye sonnoon na lool mu ne li ko gën sonnal am na ay mbir yu mu doon def di ko jëflante ak ay tubaab dégg nga te mbir yooyu jaarul woon yoon dara dégg nga sonnoon na lool waaye ñu ngi koy yoloma mën na dem ba yëfam baax waaye sonnoon na lool ak yeneen Adama kenn mënu la wax waxu Assane Salam ba mu jeex benn bés ma indi fa benn kilifa bu mag ñu agsi rek fekk tisbaar a ngi jot waa ji jotu ko nuyoo bu baax sax mooy patron yu réew yooyu rek waa ji dem ne damay julli ba pare dem di jàpp moom fu mu toogoon ci pliaan bi di ko xool mun ma yow gis nga kii ni muy jàppe mun ki xee taxawal ci jàpp bi yow buntu àjjana yëpp tëj nga ko nga ubbi buntu safara yëpp taxawal ñu waatal indi satala bi ba fii nga toog kooku indi satala bi toog kooku jàpp ba pare mu won ko ni ñuy jàppee te dinaa la ko wax ci ni ma ko waxee mu ni jàpp ñu bare dañuy jël bu ñu raxasee loxo yi kii foon di raxas kanam bi ñaari loxo yëpp dañ koy laal ci kanam bi bu ñuy raxas bopp bi ñaari loxo yëpp dañ koy laal ci bopp bi te nee na warul nekk boo raxasee loxo yi ba pare kanam bi loxo ndeyjoor bi kese moo siy dugg bopp bi ci kaw boo koy tooyal dañ koy xar loxo ndeyjoor bi na laal xar ndeyjoor bi loxo càmmoñ bi laal xar càmmoñ bi waaye waroo jël sa loxo yi yëpp di jaxase ndox mi rek ñii dañuy paase waat mu ne du noonu loxo bu ci nekk benn xar bi rek ngay laal bu ndeyjoor bi warul jàll ci bu càmmoñ bi warul jàll ci côté ndeyjoor bi kooku jullee ba pare mu ne ko kaay toog mu toog mu commencé ko rek A ba Z li mu doon def yëpp ci ay ñaawteef mu ni ko nag santal yàlla nga sant ki la indi fii mu ni ay fan moo desoon nga def accident bu bon boo defee accident bi da ngay gumb boo gumbee yàlla alag la boo dee itam safara nga doon jëm
waaye comme yàlla indi na la léegi dinaa la wax looy def soo ñibbee demal fépp fu karaw nekk ci yow góor la woon na nga ko wat yëpp ba mu jeex mu dindi nag ay kii xam nuñ koy waxee ay verset yi nga xam ne mu ne ko yóbbu ko ci daaru yu wóor ñu bindal la ko nangami yoon boo ñëwee nga sangu nga def nii nga tuub nag boo tuubee sa dee bi moom arrêté na des na sa safara si léegi nag boo tuubee boo ci delluwul yàlla mën na laa baal boo ci delloo na xamuluma la dara man ma yaay seede de man ko maay seede wax naa ko li ma koy wax lépp nag li mu wax góor gi def nga nangam mu ne ko waaw dëgg la mu ne def nga nangam ba sàngam mu ne ko dëgg la lu mu wax mu ne dëgg la kon nag ñu ngi maa ngi fi yem si audio bi di sant yàlla rek di sant yàlla tam mi ma ko xamuloo ndax boobu bi ma koy xam 20 ans rek laa am alhamdulilah waaye bàyyi na ma lu bari yéen tam ñu ngi leen di ñaanal ci Sénégal bari na ay ñaan yu ñu doon wax am na sëriñ diw nee na def leen nangam def nangam fekk nangam boobu moom moo wax loolu moom moo ko gis dem ci sëriñ boobu mu ni man sama tuur bëgguma mu feeñ fenn neel Sénégal nañu def nangam ak i nangam wallaay salaam moom sama digganteem moom nag dafa sore woon lool mënumaa wax lépp sama xol fees na jërëjëf salaam merci beaucoup. am na yu bari yoo xam ne dëgg la boo xam ne ko teg safara ma dugal ci sama loxo ci ne dëgg la te du ma leen ko wax mukk ndax du ngeen ko gëm dugg seen bopp suñu borom li mu feeñal bu dee benn lim nëbb fukki junni milliards la yoo xam ne jaam yi duñ ko xam lu dul yemal xiyam. bu fekkee ne gaañu baax ñu ñëpp dañ ko nekkoon ba jóge fii te defaluñu leen lii nu leen defal nii nu leen fonkawuñu ko taxawuñu ci matal seen àq seen barke ci ñoom dong lay yem waaye du agsi ci nun ñoom ñoo jëfe woon li xukkamaa yi wax ne amal li dunyaa ka annaka laa tamuutu abadan wa amal li axirati ka annaka tamuutu xadan ndax li ñu jëfoon bu fekkonte ne dafay yemoon ci ñoom képp ba léegi duñ taxaw di ko waxtaane di ko sulli ngir nit ñi di xam la ñu jëfoon di yoon wu ñu tàllal woo xam ne nit ñi dañ cee war a jaar ngir texe ëllëg kon bu fekkee ne seet nañu ne ñooñu dañu noo liggéey bu rëy nu bañ a seet kenn foofu fees lu dul ñëpp bokk bëggandoo ñëpp bokk wormaal ñëpp bokk sàmm ñëpp nu bokk ndey bokk baay yëpp li nga xam ne moom la ñu alxuraan wax ak li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ne almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnaahum wa hum yadun ala man siwaahum ñi gëm ñëpp seen deret benn la ki gën a suufe ci way gëm ñi bu fasanteeg nit wëllëre woowee war na jullit ñëpp benn loxo lañu tiim képp koo xam ne dal nga ci kaw kenn ci ñoom ñu seet nag masuliya maanaam responsabilité sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom la ñuy sulli seeni jaloore seen masuliya di lu mag ndax dañu ne ida zalla al aalimu zalla bi zillatihi al aalamu koo xam ne benn njuumte boo def mbooloo mu dul jeex topp seen njuumte loolee jàppe ko dëgg te duñ ko fas yéene bàyyi mukk te loolu lépp yow yaa koy gàddu